بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين سيدنا ونبينا ومولانا محمد طبيب قلوبنا وأجسامنا وأرواحنا وعلى آله وأصحابه وخديمه وأمته أجمعين إلى يوم الدين أما بعد بقي في سن وقتان ينباخو عند muy Sëriñ Tuubaa ak tasawuf xam ngeen ne ñu ngi ci doon dem ba waxoon ne Sëriñ Tuubaa nee na taalibe bi lim wala jiital ci yi ko war li jiitu ci yi ko war moo di mu am pas-pas bu wér pas-pas bu wér nag ñu waxoon ne Sëriñ Tuubaa da ko jàngale ci numéro rek ci sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te moo dina ñuy wax ne gëm yàlla daal dañ koy def juróom-benni ponk yaakaar naa loolu jàlloon na bañ jotoon a leeral ñeenti ponk ya ba nekkoon ci juróomeel bi muy gëm bis penc ñu di ko wax yawmal qiyaam loolu itam jotoon nañ cee am benn waxtaan ba digoon ne ci bi ci topp daal dinañ jëm ci nag xeeti mbir yi nga xam ne war nañ koo gëm tam aju ci yawmal qiyaam te nekk yoo xamee ne moo koy jiitu balaa yawmal qiyaam di am lay am ñu koy tuddee mandarga maanaam mandargay bis penc te yooyu di wér yoo xam ne dafa rot ñu jële ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yenn yi di nekk ci alxuraan yenn yi nekk ci ay xadiisam waaye yooyu yëpp ñoo yam ci ne yëpp lañu war a gëm te xam ne dëgg la mbokk yi ci tënk li jiitu ci màndargay bis penc rek mooy yónni gi yonante bi sallallahu alayhi wa sallam waaw ak yónneem ci boppam rek bokk na ci màndargay bis penc waaw ndax mboolem yonante yi ñëwoon daan nañ ko wax seeni xeet ne leen ca mujjug jamono am na yonante bu ñuy yónni boo xamee ne mooy tëj yonante gi nga xam ne day mel ne ñun ñëpp moom la ñuy xàllal yoon wi kooka buñ demee ba ca mujjug jamono ci lay ñëw comme ni ko yonente bi sallallahu alayhi wasallam waxee la boppam sax moom tamit daal di def nii ñaari baaraamam yu tedd ya sallallahu alayhi wasallam daan ne yónni nañ ma sama digganteeg bis penc nii la demee daal tàllal ñaari baaraam yi maanaam dara doxul sama digganteeg bis penc mooy lu jege la kon wane day wane rek jegeeg bis penc waaw yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nag boroom xam-xam mi dañuy wax ne yàlla xamal na ko mboolem xew-xew yi amoon ci àddina la tàmbalee ci aadama ba bi mu ko yónnee gannaaw bi mu ko yónnee itam mboolem luy xew ci aw xeetam ak ci mbiri àddina bi ak coow yeeg yépp suñ boroom xamal nag ko ba baa àddina di tukki ak lay xew bis penc ba baa waa àjjana di dugg àjjana waa sawara dugg sawara yooyu yëpp wax nañu suñ boroom xamal nag ko waaye bu ñu waxee ne suñ boroom xamal nag ko jubluwuñ ci ne ak tafasil yu sew yëpp waaw loolu jubluwuñ ko ci maanaam xam ngoo xam ne dara du ca desati loolu moom yàlla rek ko def xamu peek waaw maanaam xamal na ko ca loo xamee ne daal deesul waxati ne yonente bi sallallahu alayhi wasallam umpale na yooyu yëpp loolu lañ ci jublu waaye jubluwuñ ci ne dafa xam lépp ni ko yàlla xame déedéet waaw jubluwuñ ci loolu li tax lii firnde loolu mooy gis nga ay xadiisam ak yi ñuy solo ci moom danañu ci xamal yenn ci yoo xamee ne njëkk ñu ko yónni la muy xissa yonent yeeg yooyu danañ ci xamal loo xam ne ci jëmmam la bokk ak ci diineem danañ ci xamal loo xamee ne gannaaw biñ ko yónnee la tam aju ci aw xeetam yooyu yëpp rod na ci ay xadis yu wér mu diñ ci xamal ne nangam dana am ci xeet wi nangam dana am ci diine ji nangam ak nangam ci ay xadis yu wér toppe ko noonu ba baa àddina di tukki kadalika yii xew ci bàmmeel ak yooyu yëpp ak bu àddina di tukki ni muy tukkeeg yooyu yëpp jële nañ ko ci moom ci ay nettali yu wér yenn yi nekk ci alxuraan yenn yi nekk ci ay ahadisam yii xew gannaaw bis penc tamit noonu gannaaw bu àddina tukkee laa bëgg a wax ba yawmal qiyaam taxawaay ba na muy demee ak yëpp kadalika
am na ci rot ci alquran am ci rot ci ay xadis yëpp di leeral na muy demee kon mënees naa wax ne sallallahu alayhi wa sallam suñu borom xamal na ko yooyu yëpp waaye comme yax yi ngay gis noonu ci alquran ak ahadis yi yonent bi salaam na ci xamal yeneen tafaasil ak yeneen sew-sew yoo xamee ne kenn du ko ca fekk waaw loolu la waaye nag jubluwuñ ne maanaam xam na lépp xam goo xam ne amul dara lu ca des amul dara lu ko ci umpati déedéet ndax wa maa utiitum min al ilmi illa qalila waaw suñ borom lim jox nit ñi ci xam-xam lépp boo ko boole woon lu tuuti lay doon ci xam-xamu suñ borom subhanahu wa taala léegi daal ci tënk rek jëlee nañ ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam muy leeral daan ne yéen sama xeet na ngeen xam ne ak yonante de dana nekk ci yéen lu soob yàlla waaye nag yàlla dana ko yëkkati waxtu bu ko bëgg a yëkkatee lim jublu wax mooy jamono yoo xam ne da ngeen di dund jamono yi yonant nga xam ne yonant bi mi ngi fi nga xam ne loo soxla ci moom ngay dem direct nga xam ne nubu wagi moo fi nekk loolu dana fi am ab diir gannaaw bi yàlla yëkkati ko bu ko soobee te mooy génnuk àddina ak yonante bi sallallahu alayhi wa sallam daa di ne ginnaaw bi nag mu am ñu ko fi wuutu di doxe ca nam daan doxe muy xilaafa al xilaafa ar rachida goo xamee ne ni yonante bi sallallahu alayhi wa sallam daan doxe rek lay doxe daa ne loolu nag dana ko nekk fanweeri at daa ne ginnaaw bi nag ak nguur a fi nekk nguur goo xamee ne day matt nit ñi maanaam day tooñ rek maanaam nguur goo xamee ne ña ko jiite seen mbir tooñ ak jël ak jàmbur da cay fés bu baax a baax daane loolu itam dana fi nekk ab diir ba saa bu soobee yàlla mu yëkkati ko indi fi geneen nguur goo xamee ne ñoom kattan la ñuy jëfandikoo dañuy jëfandikoo seen kattan waaw seen kattan ak seen doole rek la ñuy jëfandikoo ñu nekk ci loolu ba waxtu wu soobee yàlla mu yëkkati ko daan ne bu noppee nag alxilaafatu rachida daal di dellusiwaat maanaam ñoo xamee ne dañuy jiite diine ji yore ko ca na ko yonante bi sallallahu alayhi wa sallam ak saxaabaam yu njëkk ya yore woon maanaam ci yoon wa dëppook seenu yoon waaw ci noonu lañ koy yore nee na loolu mooy mujj mbokk yi lii boo ko seetloo da ngay xam ne yonante bi sallallahu alayhi wa sallam yonante dëgg la nii mu ko waxee woon noonu la demee surtout sax xilaafa ar rachida gu jiitu gi nga xam ne waxoon na ne ci fanweeri at lay toll nim ci tombee bay képp fi mu ne boo jëlee xilaafa ak Aboubacar Omar Ousmane Ali ak juróom-benn weer yi nga xam ne Alxasan ibnu Ali radiallahu anhu jot na koo toog xalifa wuutu baayam ndax bari nañu jaayante woon ak moom lu toll ci ñeent fukki junni nit juróom-benn weer yooyu boo ko ci boolee day nekk fanweeri at yu mat sëkk yoo xam ne benn weer sax du ko manqué ndax Xasan bi muy bàyyee yëf yi Seydina Muawiya radiallahu taala anhu ci weeru rabi bi nga xam ne ci la yonante bi sallallahu alayhi wa sallam génn àddina ci la tombeel te tombeek fanweeri at di soog a mat sëkk nga xam ne kon foofu la nguur gi tàmbalee loolu tax dañuy nettali ne Muawiya radiallahu anhu bi mu toogee wax na ne man maa jiitu ci buur yi nga xam ne moom ndeysaan nangu na waxi yonante bi sallallahu alayhi wa sallam jooju radiallahu taala anhu wa an jamii saxaaba léegi Muawiya kon nekk fi gannaaw bi nag tooñ gi nag moom boo seetloo ëppee wutoon ci Muawiya sax mënu maa wax ne nekkoon na di tooñ kenn waaye xam naa daal banu umayya yi nga xamee ne ñoo yor nguur gi ginnaawam ndax moom ci banu umayya la bokk sax waaye ñi ko fi wutuwaat Marwan ak i doomam Abdul Malik ibnu Marwan ak ñooñu wax dëgg yàlla seen nguur moom loolu feeñoon na ci bu baax a baax yaakaar naa dana doy sëkk ñu ne la Xajjaaj mu siiw moomu ci ak yàq ak ku rey ci seen jamono la lekkoon muy jamonoy banu umayyata kon ku doy kiimaan la kon doy kiimaan la noonu ko sallallahu alayhi wa sallam waxee ne ginnaaw alxilaafatu rachida ak nguur guy tooñ moo fi nekk noonu la demee mu ne ginnaaw bi nag nguur guy jëfandikoo kàttan muy dawlatul abbasiya ak mboolem li fi ñëwaat ginnaaw bi rek day mel ne ci nguur googu nga xamee ne ci seen kàttan rek la ñuy doxe
dégg nga ñoom ku leen tooñul mën nañ laa bañ a tooñ waaye nag luñ bëgg moom na ci ñëpp ànd seen kàttan lañ yore waaye nekk luñ fi yàlla gëm seen bopp nag doyloo seen bopp nga xam day mel ne daal ñi ngi fi waaye nag seen bopp rek lañ fi gën a nekkal ñoo ci tegaat rek noonu la demee nee na nag ginnaaw bi nag alxilaafatu rachida mooy del siwaat mooy ñoo xamee ne dañuy yor diine ji yore ko ca doxiinu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak saxaaba mu xamal ñu ne bu ko defee ci jamono bu mujj boobu muy alxilaafatu rachida gu ñaareel gi gannaaw boo xamee ne yëpp jàll na dana am ci daane alxilaafatu rachida gu ñaareel googu day doon par xalifa ba nekk fukki xalifa ak ñaar bu ko defee ca wala boog fukki xalifa ak benn léegi ca fukkeelu xalifa ba ak benn ba mu faatoo wala boog xadis bi ixtimaal na ñaar yëpp benn ni xadis bi ci tënk rek ni mu waxee ixtimaal na mu jublu ci ne fukkeelu xalifa ba ak benn ba mu faatoo ci la coow di am wala boog fukkeelu xalifa ba ak ñaar ba mu faatoo ci la coow di am waaye ala kulli xaal kenn ci ñoom ñaar daal muy fukkeelu xalifa ba ak benn wala fukkeelu xalifa ba ak ñaar ci alxilaafatu rachida gu ñaareel gi am ci mujjug jamono gannaaw nguur gi nga xam ne day màtt ak nguur gi nga xam ne dañuy jëfandikoo kàttan bu fukkeelu xalifa boobu ak benn wala fukkeelu xalifa bi ak ñaar bu faatoo ci la coow di am ak xëccoo ci kan moo koy wuutu coow li day mujj bari lool ba nga xam ne day mujj ñu daal di wax ne gis nañ fii daal ku ñuy wax al mahdi nga xam ne ay nit ñoo koy gis daal ni ko yow daal ñëwal ñu jaayanteeg yow daat koy forcé jaayanteeg moom laataa ñu jaayanteeg moom nag day daw waaw day làqatu nga xam ne waaye nit ñee koy forcé nag daal ne ko dee yow daal gis nañ ne yaa ñu doy daal koy forcé jaayanteeg moom loolu noonu ci mujjug jamono lay am kon loolu ci màndargay mujjug jamono lay doon mahdi moomu nag nit ku baax lay doon koo xamee ne sëtub yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lay doon ci ñaari wetam yépp dañuy wax ne wàllug baayam sëtub Xasan ibnu Ali la ibnu Fatima bu fekkee watug ndayam sëtub al Xusayn ibnu Ali ibnu Fatima ba tey radiallahu taala anhum ajmain bu ko defee kooku bu njaayanteeg moom def ko mu nekk njiitu jullit ñi macha allah day ànd ak nee na ñi njëkk a jaayanteeg moom ñetti téeméer fukk ak ñetti kese la ñuy doon ginnaaw bi nag ñuy dolliku ba macha allah ñëpp dikk mu ànd ak ñoom nag di xeex di xareel lislaam ba mboolem réew yi nga xam ne réew yi yéefar la mu dugal fa lislaam ba tasaare fa lislaam ba lislaam amaat doole mu yaatal ak maandu ci àddina bi comme ba feesal ko fi akuk maandu akuk mbaax comme ni mu feese akuk jeng akuk caay-caay nga xam ne moom du téye alal waaye day koy joxe day tibb rek di joxe waaye du ko jël di ko denc noonu la ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xamle xam ne kooku ci mujjug jamono lay ñëw kon yooyu bokk na ci yi ñu war a gëm ne ci mujjug jamono lay am ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ko léegi ginnaaw bi mahdi bu defee noonu ba defaraat jamono ci jamono jooju rek ci la masiixu dajjal di pëlle ci lay dikk nga xam moom dana fekkanteeg mahdi ci jamono bi mahdi di soog a defar jamono ji rek ba jullit ñëpp àndaat foofu la mahdi di pëlle nag daal di ñëw maa ngi jum de fi mahdi yi defare lépp fi la dajjal di pëlle laa wax jugaat ngir yàqaat mboolem li mahdi jotoon a defar moom dajjal nag dañ cee bëgg a yaatal lool ndax xam naa ne soxla nañ ko lool ci jamono jii moo tax damaa ragal ne dañuy taxawal foofu waxtaan wi kon ci suñ jotaay bii di ñëwaat ñu gën a yaatal ci dajjal ak lu ci aju ak ni muy dikkeek ak xadis yi ci rot
ak coow yi ci am ñi naan mooy internet bi ñi naan mooy Amérique yooyu yëpp danañ ci indi leeral yi ci aju yëpp insha allahu taala. kon ñuy tënk foofu rek di sant yàlla mi ñu defal tawfiq di wax ne alhamdulillahi alladi hadana li hada wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana allah subhanaka allahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.